original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail débiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaare leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu ci ab féeti ginnaaw yàlla leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir di ñaanalaat suñu frère boobu di Lac de Guiers 2 foofu mu nekk yàlla na ko fa suñu borom génnee mu delluwaat ci njabootam ak ki nga xamante ne mooy Albarka Kayre ndax yaakaar naa ñooñu ñëpp ci njabootu làmb lañ bokk di waxaat gaay rek nañ leen bàyyiwaat xel te fàttaliku leen te xam ni seen famille soxla na leen waaye mbokk ñi leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne ne leen fi actualité nekk dinañ fa dugg waxtaane ko tey nag ñu ngi fii Pikine Kër Fallaye jël si kenn ci xale yi koo xamante ni macha allah kenn doot ko présenté ci làmb Pokola Baldé borom Pikine ah borom Pokola moom lañ seet si tey fas yéene waxtaan ak moom di baalu àq ñëpp nag ci tabaski bi di baal ñëpp àq di wax yàlla nañ ko teewee ay at yu baree bari ci barke yenent bi duñ def lu dul bàyyi la champion mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Pokola nuyu naa la cher. waaw Naar baabu maa lay fay bu baax di nuyu ñëpp di nuyu Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaan yàlla ñu julli si jàmm fekke ko si jàmm waaw ku amul xar yàlla na ko saa borom may waaw borom alal yi dimbali néew di dooley waaw saariment laal surtout loolu waaw dimbali ñëpp te yàlla tax borom alal yi dimbali néew di dooley du nuyu suñu mbokk Baye Fall yëpp nuyu ñëpp gaan te nuyu fii nga ma fekk koñ Fallaye fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa defee lépp maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant waaw di nuyu kilifa aada yeeg kilifa diine yëpp waaw di nuyu sëñ Babacar Mbacke mu këbaroo yàlla na fi yàgg te wér waaw nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou yàlla na fi yàgg te wér sëñ Ateex mu sëñ Fallou yàlla na fi yàgg te wér nuyu njabootu sëñ Fallou gi yëpp ku lim da ngay juum di nuyu njabootu Cheikh Ibra bi yëpp ku lim da ngay juum waaw maa ngi nuyu ñëpp waaw macha allah am na solo tey ñu jub li nga xamante ni mooy tabaski laataa ñuy dugg ci waxi làmb tey nan ngay waajalee sa tabaski incha allah. waaw tabaski bi ñun de tabaski yàlla daa def rek ñun dañuy ay Baye Fall mosuñu koo yenu waaw ñun moom mosuñu koo yenu na ku si nekk daal man kër gu ma dugg damay tabaski waaw di ñaanal ñëpp daal tabaski bi daal di xam ne waaw lu si waa di def daal na nga def lu mën benn bis la day jeex waaw loolu lay ñaan di ñaanal daal surtout loolu waaw néew di doole yi daal na leen gaa yi dimbali waaw néew di doole yi daal moom na leen gaa yi dimbali te sarax boo koy jox da nga koy jox ko yelloo waaw néew di doole yi daal na leen gaa yi dimbali moom loolu laa message bu may lancé te ngir jëmi boromam waaw ay tabaski ñun moom benn feet la ñu am muy màggal Touba amaa ne ay tabaski yëpp rek waaw saa borom a ko fi indi mais ñun moom benn bis rek la ñu am muy màggal Touba wóor na sëñ Touba bilaay mais jour tabaski nan la ko Pokola di dundee nan lay déroulé ay programme waaw man jour tabaski man paren saay mun naa yeewu fekk mooy loolu gars yi dem julli ji ba ñëw ma gas xam nga man Baye Fall laa man moom du ma julli du ma wor waaw ma gas jàpp persil lewetal xar yi ñu lewetal leen waaw ñu jàpp si fees bi ñun ak ñoom ama fees kër gi neex tabaskee sa famille nga xam ne yaa ngi si jàmm ko waa loolu kese la di ñaanal ñu ci yàbb féetee ginnaaw tamit waaw yàlla na leen grâce bi yàlla na Sonko kii nañ bàyyi ñu bëri ndax booy tamit amaana ni tamit foog ñu yërëm leen bàyyi leen ñu bëri waaw di ñaanal tamit waaw ñu nekk si kaso yi tamit yàlla na leen saa borom teggal nato bi wér ku lim da ngay juum wér yàlla leen saa borom teggal nato bi wóor na sëñ Tuubaa billaay waaw mais mu am ñoo xamante ni tabaski fekk na leen fi mais ñu dogal defuñu ko ak seeni wayjur tey Pokola yàlla dogal mu nekk ak wayjuram bu jigéen di dund ak moom tabaski bi tey boo gisee koo xamante ni day dund tabaski te ay waajuram nekkuñu fa tey ban kii la Pokola di am ci waaw loolu mooy loolu man maa ngi nii ku ma gën a bëgg sama àdduna suuf da koo jël muy sama papa As Mbaye yàlla na ko yàlla xare àjjana
billaay walaay ay tabaski doon na ma fekk ba may nekk tout tànk toll ni booy damay am ay 5 ñëw sama turandoo Papa Balde moom laa gën a bëgg si àdduna yàlla na ko yàlla xare àjjana ay tabaski ay naaxu ñaw la ma doon defaral mais àdduna mu ngi noonu quoi àdduna lépp wari neen la lépp neeni neen lay mujjee waaw nit daal moom waaw amal ko lëre sàmmanteeg ñëpp man daal loolu laa gëm quoi waaw kay am na solo ñu dugg ci li nga xamante ni mooy làmb Pokola ci lan la ne dip ba mu jógee ci digganteem ak Liss Ndiago léegi doon nañ dégg benn combat am digganteem ak Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye mais boobu ba léegi déggaatuñ ci dara lan mooy problème bi Pokola maa nag côté boobu nag waaw léegi moom wax dëgg yàlla dama leen koo jéggal quoi Alaya Guédiawaye bi Sarma moom instant bii nii moom waaw dama leen jéggal lépp waaw jégal waa Guédiawaye waaw jégal naa leen lépp quoi waaw amaana rek da ngay romb foofu sax yor sama saret di ko daw wala ma yéeg oto wala ma yéeg oto ay nit dab ba ma ñëw ne ma ñun dañ laa bëgg mais am na yenn kàddu yoo xam ne waroo ko te wax ma xam ne nag ñooñu jëruñu ma junnuñu ma mais daw bi ñu daw ba dab ma te nit kenn du ko xeeb moo tax saariment côté boobu moom amul leen lu ma leen wax nañ nekk si jàmm Pikine Guédiawaye benn la loolu kese la waaw mais loolu xanaa tekkiwul ni Pokola dootul bëreeg waa Guédiawaye non non ma du ma bëreeg ñoom mais am na yenn xuus yoo xam ne man du ma fa xuus ak ñoom quoi waaw kay macha allah mais ba tey ku bëgg sa combat ak Youssou Ndour bu ñëwee am ko non kooku moom instant bi moom actuellement nii moom ñun ku ñu kii ku ñu mën a la ku ñu négliger ñu négliger la waaw kay Youssou Ndour da nga gis da la négliger Youssou Ndour man fu ma faamaana ni sax yow yaa dugg foofu sax mais gam boobu su ma sañoo tax nga génne ko am na gars yi ko gën a kawe njott foofu te ñu ne barki maam Jaara Buso biir Guédiawaye wala ci làmb ji si làmb laa la wax am na gars yi ko gën a kawe njott foofu bari sëñ Touba billaay macha allah mais da nga gis ni Youssou Ndour dafa xeeb Pokola moo tax ñu wax ko avance Pokola jëlu ko Youssou Ndour maa ko gën a seer kase moo ma jiitu si làmb mais yàlla mooy maye moo ma jiitu si làmb fuuf ba muy bëre maa ngi jàng arab maa ngi toog di ko seetaan Youssou Ndour ba ko jéen kay di daan xam nga ba muy daan jéen boobu maa ngi nekk booy moo ma jiitu si aari fuuf mooy saa borom mooy maye quoi xam nga lu yàlla may lu nit may boppam ak lu yàlla maye bokkul du benn de c'est vrai doole yaa koy wutal sa bopp yaa entraînement bëre yaa ngi koy jàng wala course bi jàng mais am na loo xam ne saa borom moo koy maye chaque jour moo wax leen ko nekkul si doomu aadama yàlla mooy maye dëgg la fii lu yàlla may nit da nga koy nangu boo ko nangul da ngay sonn loolu kase la macha allah waaw am na solo mais Pokola Balde gars yi ne Youssou Ndour day nax ki nga xamante ne mooy Pokola Balde mais xelu Youssou Ndour wala xolam boo ko ibbee bëreeg Pokola moo ci ne mais nee na da koy jaay xelu mag di jéem a dox ci biir xelam wala mu koy nelawal. xam nga tey ma xamale leen benn affaire xam nga moom mun na jàpp ne moom daf may nax mais man nax Poko romb na de mais nax encourage bay jafe ndax entourage Poko waaw mooy jafe moo jafe waaw kay macha allah nax moom man yomb na ndax man xale bu ndaw sax mun na ma tardel si mbedd mais nax encourage bi moo jafe ak guddi yi ñu toll nii nga xam ne dama delluwaat sama kees samay mbokku Baay Faal nga xam ne ñoo yor sama lépp daa am foo jige woon delluwaat waaw daa am foo xam ne nii fa laa kii woon mais loolu yëpp mais teewul mosuñoo réeroo mais dama leen a gën a jege macha allah xaritu Baay Faal boo ko amul sax uti ko xaritu Baye Fall waaw boo ko amul sax uti ko ma jaale secret bi waaw loolu lu muy def ci nit xaritu Baye Fall la mooy secret bi Baay Faal dafa nekk koo xam ne nii daam laa xam ne loo sëriñ bi da ko def si moom ak loo xam ne nii Baay Faal loo xam ne nii boo koy dund tamit dëggu si yow daam loo xam ne saa borom dala koy bàddil waaw mais Baye Fall Pokola la moo ko def ci moom dafa juddu fekk paa bi nekk Baye Fall wala lan la moo def Baye Fall gi ci Pokola ba da koy tiitaroo fu mu taxaw damaa xam ne fii loo dund lu leen lu dul Baay Faal da ngay teg sa bopp yi coonay àdduna rek Baye Fall lay lépp waaw neew ma nag kenn bu mu julli neew ma kenn bu mu woor de ndax dañ maa doomu jullit laa mais nit boo ngëmee dara da nga koy ngëm neew ma kenn bu mu julli neew ma kenn bu mu woor de mais ñun sañu pëlëte fi ñun loolu lañ gëm ñun Sowru Fall lañ yaakaar te gëm ko am na solo waaw kay tey doon nañ wax ci ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour mais à part Youssou Ndour yan adversaire la doon proposé Pokola adversaire yi bëri na lu si mel ni ku si mel ne lamb yi war a am ñii nii saison yi ñëw nii adversaire yi bëri na Raglose a ngi nii jëlu kenn mun na ma jël Lagrose waaw bu dul Lagrose Raglose bu dul moom ma xaar guy guy gi Pikine guy gi Guédiawaye waaw mais Pokola ba léegi waxagu fi loo xamante ni lu nooy la wala ay génération am li mu yóotu yëpp ay grand lu nooy amu fi gis nga àdduna fii nii lu nooy amu fi gis nga fii nii làmb fii gis ngeen fi booy ñu fi jàpp di leen jël lu nooy ñu leen di jox lu nooy bañ demee ba si kaw ba léegi mënuñoo yéeg nii rek la ñuy def waaw lu nooy amu fi macha allah lu nooy dafay am lu nooy amul si àdduna de damaa jàpp ne daal moom ñaari garaayoor dañ maa mooy dañ maa mën a may sens Lagrose ak guy gi ak guy gi waaw Zarko maa ngi koy dégg si biir waxam muy wax naan ma sama écurie am na booy Zarko sa écurie yow kan laa fay bëreel
écurie Grand Yoff gisoo fa laa fay bëreel yow ban écurie Grand Yoff laa fay bëreel ku dul yow. Grand Yoff Zarko yow laa waxal yow laa fay bëreel. yow laa fay bëreel. mais Pokola la moo tax nga yebu ci mbojjum Zarko ba foo waxee. na waaye yow du njombe du dërëm day nappe du dërëm daa am ñu muy napp day nappe musul doon bandi fang su bandi la rek fii la ñëw fii du dara. Zarko ñëw na fa mbapat ñu nag ñoom soxob di bëre xam na luñ ko wax foofu mu ne nii di teg mbapat ñu tegal ko lu tar tegal ko lu cuppaate dof xam nga li ma lay wax bu baax. xam nga loolu wax ñun suñu kër fii xar yi xaru silbal day sax ragaluñu loolu laa bëgg nga xam ko yow Zarko doxee ko sa xel. xaru silbal day sax ragaluñu. ak nag yi. waxuma la nag encourage bu dëkk si koñ bi. macha allah am na solo tey ñu gis Zarko sa doomu ndey la am muy Diène Kaïré tey kii bébé Diène ak Zarko ñoo war a daje. tey est-ce que nekkul tam Pokola dafa bëgg a jaxasee Zarko ndax li muy daje xaritam. ah Zarko mu ngi dugg Ndakaaru di daan rek. mu ngi dugg Ndakaaru di daan. mais yaa ngi bëri mbër boo xam ne nii mbër boo xamul la de. dajeeg bébé Diène moo la. loolu ba ma ko yégee ma kontaan si xam ne da doon yooru rek mu ngi soog a yeb. non est-ce que nekkul tam da nga jàpp ne dafa diis ci sa doomu ndey. barki rasulullah diisul sama doomu ndey diisul si seexu de. musu see diis. diisul ci moom. billaay musu see diis te islam bu jooy yàlla baax na ba ñoom ñaar dajante. yàlla baax na. nga yaakaar bébé Diène mën na dara ci Zarko. bébé Diène amul ku mu mënul dara. amul ku mu mënul dara. ku mu mënul daan amul si làmb. moom bébé Diène. waaw. man li mu daan rëg-rëg mbapat moo tax. waaye nekkul xam nga nag gis nga nekkul question rëg-rëg bu leen da tegg foofu naan rëg-rëg. rëg-rëg kooku c'est le maire. mais bébé Diène ku mu mënul daan amul. ku mu mënul daan amul. mais contre ama neex ni mu ñëwee bébé Diène boobu bu ñëwaatee contre Zarko tam. est-ce que yàlla baax na boobu yeewu na. yàlla yeewu na am na beneen ponkal tamit muy nekk gis nga Franc. ma jox la benn modification. am na yenn yoo xam ne boo ko bëggee def. kon yow tey ñii da ngay yeelu nelaw. Franc Eumeu Sène sa kilifa la. Franc Eumeu Sène sa kilifa la Franc bi simple nga doon ñëw ñaari nit ngay daan ñeneen ñi si def ñëpp da nga leen di buux. Franc régleel xanaa léegi la say lamp leer nii rek. régleel moo gën te soxoree wuñ la ko mais da nga war a régler fii Eumeu Sène du sa morom. régleel ta nga jox nit ñi cër. régleel ta nga sàkku taalibe. régleel ta nga sooku taalibe yow Eumeu Sène dafa dem champion d'Afrique. ñëw jël drapeau Sélélta yow drapeau Sélélta rek nga mës a jël. Franc yoroo bëri bu ñu yem. yarul moo gën da nga bàyyi Eumeu Sène du sa morom. defal li mu def wala nga sàmm sa carrière comme nu mu sàmmee carrière am di ko gérer ba heure bii. ta nga yaru yow Pikine benn combat nga fi am muy man te da nga may aju. te bisa ngi si biir bis yi man yow suñu tàkkusaan dina wex si yow xàtt nag yàkkamti wu ma la du ma la wax dara doxal ñu dem rek waaw doxal ñu dem rek mais dafa war a yaru. mais diggante Franc ak Pokola lan la parce que gis nañ keroog ba nga bëreeg liis ba pare am ndam Franc mayoo ko jàmm. kooku ma wax leen benn affaire rek. billaahi wallaahi taalaay barki maam Seera Fall lu nekk si man su nekkee si man ma daan ko 1 minute 30 secondes. moom Franc. billaahi wallaahi taalaay. Franc ci xeex bi ak bëre bi. xanaa doo ma dégg wallaahi azim laa lay waatani barki maam Seera Fall Aboori Diall kooku ma lu nekk si man nekk si wër nekk si man dëgg de waxuma la ati de. si kanam tuuti laa la fu ma ko fekk dama koy teg tànk wala ma dóor ko côté ginnaaw na ko demal. waaw. moom Franc yéen ñaar dégg naa daje ngeen ba pare. waaw xamante nañ bu baax a baax xamante nañ man ak moom bu baax a baax kooku dama koo xam. mais Franc bi nga dajaloon ba pare. man dama koo xam mun naa la wax si moom mbër mu siy bëre ak moom di ko mbot doo ko daan. Franc waaw. yaa ngi joxe secret jàmbur de. barki maam Jaara Buso mbër mu siy bëre ak moom di ko bàyyi muy laxatu sa wet wala mu koy mbot doo ko daan. Pokola xam na Franc de. dama ko xam dama ko maîtriser nii. bisi ngi si biir bis yi nag yàlla na la fi fekk. amiin. bëgg naa gudd fan de. waaw kay. macha allah bis ngi ci bis yi saa boo ko waxee xale mu yaakaar ni. tabaski la suba bi. macha allah am na solo. mais Franc lan la moo tax nga sonal ko. fu ngeen dajee esat doo ko may jàmm. fu ngeen daje doo ko may jàmm. daa bu war a yaru ndax léegi nag moom bu yaru woon man dama ko def yi bu bàyyiwul comme yi muy def grand yi dama ko def lool. bu respecté nga respecté ko. bu respecté ma boo wàccee raay bi rek ma yéeg raay bi. nga yéeg raay bi loolu kese la rek. macha allah waaw. am na solo mais tey ba nga déggee mu ne Eumeu Sène du champion d'Afrique loolu métti na Pokola de. waaye métti na ma dafa soxor kooku dafa soxor. Franc dafa soxor. kooku boo xoolee kii am ñun du ñaay ngaaka waay kooku dafa soxor ngaaka la waay bàyyi ma waay macha allah ngaaka bu yàlla dimbale nii rek la ngaaka la waay bàyyi ma waay foofu parcelle benn nant la am muy Giro Seras ak ñang baalo. Giro Seras ak ñang baalo. waaw ñooy nante parcelle yi. ñooy kàngam yi bopp yi. daa la wax bopp yi de waxuma la ay dof de bopp yi laa la wax. nit ci daal le roi fa la yeewoo de. kay roi laa lay wax kooku roi la moom lañ koy nangul. roi lay mës a doon barki maam jaara bu sa ndax affaire rek jàmbaar la def daa ñëw daan ñu fi mën. la daan Modou Lo ñun dañoo nangu. ñun soxoruñu. avec manière nag laa la wax la leen daanee. ñun dañoo nangu soxoruñu. macha allah am na solo mais problème ampleur bi yaa ngi ko doon dégg. combat
Tapha Tine ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 gars yi ne dañ ciy teg benn affaire empereur ku daan yaay empereur bi yaay ëpp nouveau sax roi bi fi nekk loolu Pokola d'accord na. ah Modou Lo de booy bu ko si bëgg a daan moom di nga entraîné bu baax sama wax neexut. waaw. mais li Aziz na day teg benn couronne pour Balla Gaye Tapha Tine ku daan yaay ëpp sax ki nga xamante ni mooy. dëggal Alaaji Mbaye bu ma perturbé nee na day teg benn trophée pour empereur. kooku moom mooy kilifa làmb ji. Aziz moom lu mu def a gën lu mu def lu ko olof Njaay di waxee. lu mu def a gën lu mu def. waaw kooku mooy kilifa ñooy làmb. waaw alburax. man nëbbatuwuma ko sama préféré fu WhatsApp a ngi nii. koo ci def. daa ma wala. ay ca Pokola. damaa nëbbatuwul. nga nëbbatuwuma lii la sama profil Baye ak Aziz. waaw Baye ak Aziz man damaa nëbbatuwul ñooñu la fa yàlla teg. ku ko nangu da ngay sonn ku ko nangul nag sa mer sa affaire la boo meree nga dem taal gaz nga toog si. waa kay. macha allah. waaw kay ñu jëm la 30 juin. Gris Bordeaux Ama Baldé. fi ngeen ci toll. yàlla na ko Ama dóor mu dee. yàlla na ko Ama dóor. loo xam ne waroo ma koo laaj da ngay bonloo sama xol bi. non ndax war ma la ko laaj. yàlla na ko Ama dóor mu dee laa lay wax. la moo tax nga bëgg am na ko dóor kay mu daanu sax au moins wala mu jàpp ko. te mu bàyyi sama booy borom sareet yi nekk mbaaw di jaar foofu noonu di tibb suuf nga leen di sonal di leen kii ak yow doo policier doo ite foore yamal fi nga dëkk lañ la wax yow Gris bàyyil booy borom sareet yi borom sareet nag nga ngi dugg si ñoom boo leen moytuwul dañ la mos a attaqué de bàyyil booy borom sareet yi nekk foofu si géej gi nga lay tàpp leen tegal lu tar te nga liggéey sa combat bi nga am. da leen di sonal. da leen di sonal foofu yow doo policier doo ite foore bu booy di tibb suuf yi sa yoon nekku si bàyyil booy yi. mais ban Ama la ñuy xaar la taram. kooku kay moom kii xam na lu ko war kii kenn du ko wax lu koy def bu wéree rek Ama kenn du ko wax lu muy def dof kenn du ko conseil dof kenn du ko conseil dégg naa Pokola de kenn du ko conseil. man loo ma wax waaw rek laa lay wax mais bu ma duggee si biir géew bi samay initiative bopp laa jël. samay yëf bopp laa jël de. macha allah waaw am na solo. mais tey mais Ama bi ñu gis ak Ama bi bëre woon ak Modou Lo am na différence. bu baax xool nga. waaw Mar Fall yaa ngi bëgg a yàgg si lamb waay. waaw gis naa Ama de. waaw kon mu ngi noonu yàlla baax na nag. waaw macha allah. am na solo mais Pokola ni muy bëree gars yi nee na est-ce que du ko changé garde bi muy bàyyi muy wàcc di maye kanam. xam nga yow xam nga benn affaire maa la gis nga Sénégal lay ñoom ñoo nekk nit ñoo xam ne nii ñoom dañu kenn xamul luñ bëgg. moo fi doon daw ñu ne damay daw. waaw boo dox. waaw boo fi doon kii mais tey jii nii nit man dañoo mës a gis man ñu dóor ma fayul am na nit ñoo xam ne seen maanaam seen kanam moo gaaw a tàng gaaw a génnee deret. yow ci ñooñ nga bokk wala. mais tey jii nii mënu maa jàpp nit. tey jii lu nekk maa ngi koy dégg si làmb ji entraîné wul deful dara mais dëgg la loolu dama koy nangu ndax damaa bëree blessure sama épaule moo doon metti ndax nit ki mënoo koo topp. ba arbitre soufflé 90 minutes nga koy topp. bu yàggee da ngeen minutes yi da ngay fatigué. du ma nit du ma robot du ma machine. koo xam ne foo yërndoo topp ko mu def nii. nii rek lay def nga koy topp bu yàggee nga sonn. bu yàggee nga sonn. nañ waxante dëgg. macha allah tamit am na solo. Ada Fass Gouye Gui. Ada Fass Gouye Gui waaw lamb bu neex la. lamb bu neex la wax dëgg yàlla di ñaanal Ada Fass ndam. di ñaanal Ada Fass ndam lu sedd guy. lu tax nga ñaanal Ada Fass ndam. waaw yow. lu tax du ma ko ñaanal ndam. Ada Fass Ndakaaru Pokola xale yi laay faralu ma fi benn mag. xale ngay faral. Pokola kon Zos Liss Ndiago. Liss Ndiago na daan. Liss Ndiago na daan Zos. waaw man xale yi laay faral xale rek benn mag. faralu ma fi benn mag. macha allah benn mag laay faral ñoom laa bokkoon génération. waaw kay. am na solo. kontaan nañ ci yow. sëñ Fallou yàlla na la yàlla jàppale. amiin waaw yàlla na la yàlla jàppale. waaw di ñaanal la yàlla jàppale bu baax a baax yàlla gën laa yombalal sa liggéey. waaw di ñaanal Ama Baldé yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy lu mu gaaw a gaaw dana baax. waaw ne ko Modou Lo nag. mu attima tampiti nañu xaar rek ñu ngi ñëw. Modou Lo waaw. ay jëm mi ngi noonu mbokk yi loolu leen indiloon tey ñu nag ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé nga ne Modou Lo. waaw Pokola nee na Modou Lo na xaar ñu ngi ñëw. di kontaan ci ñi nga xamante ni ñooy suivre chaîne bu mag bi nga xamante ni mooy Baol TV di bég ci ñoom bu baax a baax gis nga mafia Pokola bi mu ngi nii macha allah moom nag mooy mbër bi nga xamante ni dafa am son xoolu muy jaar suñu Pokola lu ko neex lay def Aliou ci kanamu caméra bi la jaar di bégg sama caméraman Aliou borom gàddaay di ko ñaanal tabaski bu neex ci barke yenent bi mu yàgg ko teewee tabaski bii di ñëw nag ñu koy laqal yàpp ci barke yenent bi yàlla may ko ci soxna sonn na lool yàlla na ko yàlla defal jàmm ak mboolem célibataire jaajëf di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion